حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag ñeneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame sarlañ la yéefari fi ñu campé wàllu beeñ kii xur la maanaam montagne la dafa tax ba ne ba war a corps à corps te jullit ñi ñu ngi doon loon 313 fukki nit ñetti téeméer fukki ak ñett passé wuñ ko yéefari ñetti junni ak nangam ba ne boo koroo ko war a départ rek yàlla daal ne ma participer taw bu gaaw sañañ bi dam yee na ku dëggal sa tànk du tax léegi montagne bi day glissé ku dëgg rek da ngay tarxis naa yi dem xoolal yàlla ni mu participer ci xare rasulullah kër ko sut Uhud te commencé am xare bu gaaw lool moo lay xamal ne in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim yow jullit ñi bu ngeen bëggee man ma bëgg leen waxal jullit ñi ne nañ la bëgg topp la rek mooy wax benn aaya ci sootul ca ba ci sootul Tawba te laxdari indi ko damir googu ñu jàng grammaire jàng balaaxa jàng leen matières yi damay la damir googu kan moo ko moom ci ñoom ñaar moo tax tant que bokkaale woo yàlla tant que bokkaale woo yàlla subhanahu wa taala te yàlla na yàlla mosal ñu si cër boo jox rasulullah yàlla xeeb na ko dëgg la wax ji de tant que génn nga ci bokkaale yàlla mooy circule asghar ak circule akbar lii boo ci génnee cër boo namee rasulullah yàlla xeeb na ko waaw bu ngeen nekkee di gëm yàlla aaya bi ñëw na ci aaya baa ngi dëkk maanaam ci suru Tawba ñëw na ci laxdari boo commencé laxdari mu ngi fa mu ne kon allah wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin yurduhu la wax de lu mel ne yàlla yent bi du ñaar la musanna te si di musanna in kaanu muminin mu indi benn damir ñoom ñaar kan moo ko ci moom moo tax ma ne tant que génn nga ci bokkaale yàlla cër boo jox rasulullah yàlla xeeb na ko mu ne ci alxuraan karim moo tax Cheikh Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu suñu sëriñ la waaye suñu sëriñ tariqa la islam ba islam jeex ba kër ngay sàngoo suuf lépp yàlla boo ko jëlee ci rasulullah yàlla bëggut dama ci sutul ahzab moo tax toujours nag Sénégal léegi dañ toll foo xam ne dañuy xaw a jaawale l'islam bi yëpp saratu islam sa ba saratu islam jeex loo ci mun taree te jëlee ko ci rasulullah yàlla bëggut bu demee ci tariqa nag Cheikh Tidiane mooy suñu sëriñ kon su ko dee maanaam ñu fexe maanaam ba xamee lan mooy misaanu shar'i ak misaanu haqiqa boo xamee rek doo juum moo tax am na ñaari bayit nisaan fa laay jeexalee mu ne inna nisaa rayaxiinun xuliqna lana fa kullana nastahi bi sami rayaxiini dalee ci Xadija ba tey jii ku baax ku nekk rek jigéen ñee la jur maam Seydi Hadji Malick maam Baye Niass maam Borom Touba fa tabarkalla ñëpp ba loolu nag tey jii nii mu ngi fi de wallaay mu ngi fi xanaa kay sol dàll wa ak ni ñu koy sàkkoo moo jafe wala déet mën nañ ko mënuñ ko wala yàlla doon jox xam nga ban buntu moo ubbu buntu nubuwa rek moo ubbu buntu nubuwa kese moo ubbu waaye lu yàlla doon joxe ci ay cër boo ko naroo xaar te mën a sol dàll wa rek mu ngi fi kon mbokk yi yàlla na yàlla gërëm yàlla na sant nañ gërëm nañ incha allah bi ñu ngi ñaan yàlla imaam yàlla na yàlla yeggal la fi kitaab bi yàlla na barke bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li wax rek ne le Seydina Ali waxoon marhabu ana lazi sammat ni ummi haydara ka lesi xaabatin farihi manzara ba way wa jeex mooy kon su ko dee maanaam njàmbaar dëgg daal mooy koo xam ne tegu na ci yàlla gërëm doomi ko mënti doon nag diine islam bii ki sant Aydara ki sant keneen kenn moomu ko ci xam nga di ñu sant allah huwa al haq diine islam bii yàlla mooy dëgg kenn moomu ko ku sóobu ci mbir mi rek yaa ko moom allahumma salli ala nabina muhammad wa ala sayyidina muhammad wa sallim waaw macha allah jërëjëf sëriñ bi macha allah sëñ am doom kenn du ko laajte ndax waajuram sëriñ góor gi sirif nii la ko daan doxalee bon ñu ngi lay ñaana bu baax bon ñu ngi jéggalu xam naa waxtu bi jot na ñu jóg daal defar jataay ñu julli buñ jullee daal di toogaa rek continuer waxtaan wi
ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدفيس وهو يا لما نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدفيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame